li nga ragal yaa ko moom li nga bëgg it yow yaa ko moom bu fekkee ni li nga ragal moo ëpp doole ci yow li nga bëgg li nga ragal rek ngay tasante ci sa àdduna bi nga bëggee bi nga xamee li nga bëgg ba xam ne lii nga bëgg amatul leneen loo war a xalaat lu dul teg li nga war a teg pour am loolu nga bëgg waaye bul xalaat mukk naka lan mooy tax doo ko am ndax fàttalikul waxoon naa la ngay séntu loo amagul waaye bul séntu mukk loo mënatu am ndax àdduna ñaar la bu la neexee nga xalaat négatif bu la neexee nga xalaat positif waaye xamal ni mënoo xalaatandoo ñaar yëpp en même temps te bi ëpp doole ci say xalaat boobu moom mooy déterminer résultat yi ngay xam ne moom ngay nar a am ci sa àdduna donc bu xalaat ñëwatee ci yow xoolal xalaat bi ndax xalaat bu may jëmale kanam la wala xalaat boo xam ni daf may dellooloo ginnaaw la ndax àdduna mën na neex waaye mën na naqari boo understandul say xalaat mën na la dugal ci guuta boo xam ni dootoo xam noo fay génnee waaye fàttalikul dara saa yoo xalaatee li nga bëgg xalaatal lan moo tax nga war ko am commencé sant sunu borom ci bi mu la indilee xalaat boobu nga xam ni moom mooy xalaatu li nga bëgg ndax sunu borom soxlawul nga xaar ba gis soxlawul nga xaar ba am door ko commencé sant bi xalaat bi ñëwee ci yow ba nga gis ni lii loo bëgg la sa xol nangu ko commencé nga sant sunu borom dikk. waaw di la fàttali bu fekkee ni liñ fi wax neex na la wala c'est la première fois nga ci tombé te am na loo ci jëlee bul fàtte subscribe ci sunu chaîne bi bul fàtte abonné partagez beaucoup d'amour guys et share love donc see you to our next video guys, peace and love.